salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullitu Sénégal seen mbokkum jullit Baye Saleh tey ci juróom-ñaari fan ci weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax ñu bind ñëpp waaye soo doon laaj li tax nu bind nu mooy jaamu yàlla. weer wi ñu nekk di ko màggal muy fukki fan ak ñaar ci juddam Yonent bi ñëpp a bind ci moom ñëpp a wax ci moom waaye man ki ma ci gën di citer toujours mooy Lamartine mi wax ne inna muhammadan fawqa al bashar wa duna ilahin fa huwa nabi bi nisba waaw plus qu'un homme moins qu'un Dieu donc un prophète. xam nga ki ëpp nit te matul yàlla cër boo ko jox bu dul cër yonent joxoo ko cëram waaw yonent bi lim am lépp mu amee ko ci jukko waaye moom mu permettre ñu koy topp ku képp ku ànd ak moom ni leen ki may gën a jege ci yéen ëllëg ba ko man benn barab mooy ci ñi rafet jikko ci yéen kon yàlla may rafet jikko wax ni itam bu'istu yaakaar naa mooy temu Tiwaawan innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq kon yéen itam fekkoon na fi ay jikko ju baax fekkoon na fi jikko ju rafet waaye xilla qalila waaye nag dafa yàlla da ko yónni ngir mu mottal si loolu waaw te Sëñ Babacar radiyallahu anhu dafa wax ni ngor moo fi jiitu lislaam waaye bi lislaam jikkee nag dafa ànd ak ngor waaw lam doon ngor doon bañ lépp mu bañ la ko waaw te ngor mu jukko am jukko rek waaw ndokkeel julli ñëpp ndokkeel Cheikh Seydi Hadji Malick ak njabootu boppam nga xam ni kenn mënut a tudd gàmmu ci réew mi te tuddoo leen loolu la yàlla dogal ndokkeel mboolem nag fu kilifa diine ne mboolem fu jullit ne ñëpp waaw wàccee ndokkeel gi ba ci biti maa ñi nekk ci suñ wet gi yëpp ci réew jullit ñëpp ndokkeel leen parce que xeet bi benn yonent lañ am muy Seydina Muhammad mooy ki mujj ci yonent yi amul bëri yonent nag waaw maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin waaw kon ñu ndokkeel ko moom itam ndokkeel ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ñaanal ñëpp jeexalee ko ci naqarlu ñaan yàlla lii di balaa accident yi ñu nemmeeku bëgg dem ci accident bu méttee métti yaakaar naa ci boor yi xale yu bëree bëri faatu ci accident bis bi lakk ak booleeg gaal gi suux gaal gi ci mbuur yal na yàlla yërëm xale yi tam may leen seen waajur ak seen bokk xolu muñ yàlla jéggal ñëpp yal na bu yàlla topp kenn dara ci ñoom waaw yàlla wàccee koom ci réew mi ci rawat na jeunesse bi ñëpp kenn ku ne di mos dara ngir yàlla ñëpp àndandoo toog ci réew mi yàlla mun na ko yàlla def te jaarale ko ci régime bu bees bi yàlla dëgëral leen kattanal leen yàlla jàppale leen waaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla ko yàlla def waaw di ñaawlu itam li am muy affaire Cheikh Omar Diagne waaw xam nga damaa wax ni maanaam muy DG yi muy ministre yi muy ku mën a doon war ngaa dimbali sa président sagal ko nag sagal ko waaw sagal ko ci doo ko yàqal ci benn wet ci benn côté xam nga ñi xamul sax ñoo naan président bi nangam faluñ ko bu doon ñoom rek du falu
patati patata dëgg la fayuñ ko waaye am leen moo gën ñàkk leen nag te nit ki kenn du laal pas-pasam waaw gëmoo tariqa gëmoo tasawuf am nga ci plein droit waaye bul dul seen baaraam seeni sëriñ ah bul dul baaraam seeni sëriñ ak seeni kilifa parce que amul du lu ñoom mais seen symbole bi gën a mag duñ koy caaxaane parce que lu ñu am moo leen ko may yàlla leen booleeg ñoom kon loolu moo doonoon ngor waaw te ginne ku ne gis na président de la république li mu wane digganteem ak kilifa diine yi digganteem ak kër sëriñ si yëpp am ak ñoom jàmm kon loolu waruñ ko yàq donte am na politique bu mag a mag bu ci am nag ci ñenn ñi rek nga xam ne àdduna rek li ñuy wax dara gëmuñ ko ci waaye nag si Amadou Diagne moo tooñ nag li mu jëm lii muy li mu wax ne mag ñi liñ bind lépp parfait wul dafa imparfait wax ci ne lu maal luñ war a teg ci table ji loolu ak tooñ la bindum jàmbur ba mu koy bind Cheikh Ahmad Khadim ku mel ne moom ne aktubu naqlan min lahwi min qalamihi wa fi xurufihi lam amin kooku sax war a kudd baaraam waaw yal na yàlla aar réew mi sàmm ko cool dafa bëri loolu ba doo xam fooy tàmbali ak fooy yem waaye ñaan yàlla rek mu dimbali régime bii may ko ndam may leen ñu toog lu yàgg di gañe rek yàlla jaaree si réew mi sotti ko seen loxo insha allah salaamaaleykum partage leen commenté ci baba abonné leen commenté leen partage leen baba abonné leen commenté leen partage leen baba Madina la bëgg a dem Madina